makaarimul axlaaqi Xidmatul Karim TV ànd leen ak kuréel Xidmatul Karim TV ci seen chaîne YouTube di ngeen ko fekk itam Facebook bu leen fàttee abonné boo leen bëggee jot ay vidéo yu am solo ay waxtaan ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul waaye itam ay xamle ci Serigne Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou jërë ngeen jëf. arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim wala dalin alhamdulillahi wa sala abada ala lasi bihi lana huda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawil nawalil wali rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moom rek moo yeyoo ak cant di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne suñu borom moo ñu digal ñuy julli ci moom di sant suñu wasila Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom may ko fan wu gudd lool te wéral ko ba naal yi mu am ci liggéeyal Cheikhul Khadim mu def ko na mu ko bëggee te ànd ko ak taalibe yëpp ginnaaw loolu ñu ko ñaanal suñu am di mi nga xam ne mooy xalifa général du Baye Fall di ñaanal nag suñu wasila Sëriñ Bachir Fall alxuraan ibnu Sëriñ Mbàkke Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom dolli ko leer te taas ñu ci barkeem ginnaaw loolu ñu ko ñaanal suñu Cheikh jëmbu di ko ñaanal képp koo xamante ni danga fee bàyyi ko di nuyu nag bu baax ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal Xidmatul Karim ginnaaw bu ma nuyoo jëwriñ yi nga xamante ni ñoom laa fekk ci kër gi mel ni jëwriñ Amdi Bada Mamadou Sène Baye Abo ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen siyaar di leen wax ne kontaan nañ lool ci taxawaay bi gis nañ yéene ji xam naa ne sax ni ngeen ko defee nii amoon ngeen yéene defe ko nu ko ëpp waaye ni ngeen ko defee nii ma leen xamal ne rafet na yiw na baax na neex na ñu bëgg nañ ci ginnaaw loolu nag ma nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal Xidmatul Karim ginnaaw bu ma nuyoo waa daayira bii waa Touba Lompul ñu leen nuyu di leen ziar bu baax ci sikar si jëwriñ ji doon sikar léegi nu mu tudd sax Kader Kader Moussa Modou Kara ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar waa ju baax ju woyof sikar si neex na lool di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu soxna Maam Jaara mi soxna su baay boobu di nuyu waa kër gi yëpp di leen jox seen wàccuwaay di nuyu soxna su mag si ñu fi fekk di leen jox seen wàccuwaay di ñëpp di nuyu caméraman bii di nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn ndax nit boo jógee ci dëkk bàyyi fa ay nit ñëw ci ab dëkk fekk fi ay nit ñëw ñu teeru la teral la def leen comme sa bopp wala sax ñu taxawee la noo xamante ni yow dañ lay wane ne yow lañ gën a bëgg suñu bopp da nga leen di sant waaw da nga leen di sant moo tax ñu ngi leen di sant koo xamante ni mën nañ koo wax nii rek waaye amoon nañ yéene waxe ko nu ko raw ngeen xamee ko noonu ñuy sant bu baax ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal daara ji muy waa Xidmatul Karim jëwriñ yi Baye boobu mi nga xam ne moo ne ci bopp bi jëwriñ Matar Camara jëwriñ Baye Abdoulat ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokk ci daara ji ak jëwriñ Amdi soxna Koumba Dia mi nga xamante ni moo jëwriñu soxna yi di nuyu soxna yëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew wax leen ni leen wax dëgg yàlla macha allah sañse yi sax daa rafet waaw wax dëgg yàlla yàlla na suñu borom yokk taxawaay bi yokk yéene ji yokk lépp soxna Ndeye Karim ñëpp soxna Alimatu ñëpp ñu ngi leen ziar yéen ñëpp di ñaan daara ji nga xamante ni moom lañ nekk di nab nabi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa di ko def ngir jëmmi Baye Karim di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mu dimbali ñu ci ba yéene ji ñu ci am mu defal ñu la kawee suñ njort ndax
Sëñ Tuubaa sax boo jàng mbindam da nga naan da ngay gis mu naan suñu borom defal na ma lu kawe sama njort kon nit mën naa am lu kawe njortam am di foog dara fekk suñu borom defalal na la ko na nga xamante ni moo gën yow na nga ko bëggee wala na nga ko xalaate loolu mooy kawe njort te loolu suñu borom moo dong moo ko man ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko di sant soxna yi bu baax ñi bokkal daara ji ndax ay jàmbaar lañ waaw waaye lu baax yàlla góor yi jigéen la ci boole yemale waaw yàlla lu baax ak jaamu yàlla góor ak jigéen la ci yàlla yamale yàlla ni mu sante góor muy jaamu yàlla noonu la ko sant jigéen alxuraan sax da ngay innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitiina wal xaanitaati wa saadixiina wa saadixaati wa saabiriina wa saabiraati wal xaasiina wal xaasiaati wal mutasaddixiina wal mutasaddixaati wa saa'imiina wa saa'imaati wal xaafisiina furujo wal xaafisaati wa saakiriina laa kasiir wa saakiraati axdira lahu maxfiratan wa ajran aziima kon góor ak jigéen ñoo la suñu borom yamale ci lu baax kon waaw leen góor waaw kàddu yi xam naa du gudd ndax guddi bàyyi boobu waaw ndax ñi ngi soññ waaye dafa munta ñàkk ndax Baye Abo mii dafa am luñ séq loo xamante ni du alal du dara jëmmi Sëñ Tuubaa ji lañ séq waaw muy loo xamante ni mënuñu koo séddoo dañ koy bokk comme niñ ko bokkee rafetal ko waaw ndax Sëñ Tuubaa day koo xamante ni li mu def ci diine moom képp moo ko man mooy koo xamante ni mbooleem lu ko yàlla sant def na ko mbooleem lu yàlla sant ñu toppe ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def na ko mbooleem nu yàlla sante nit doxale ko digganteem ak nit ci lu rafet def na ko amul fenn fu borom Tuubaa esege waaw te loolu moom képp la ko yàlla defal du ko neen histoire moom yaakaar naa génne gut ku mel ne Sëñ Tuubaa te du ko mës a génne Cheikh Ibrahima Diop Almasari doog ko wax dana ko la ko dale ci aadama ba fii may waxee yow wóor yàlla yëpp amoo ci morom yaa ci sut loolu la ko wax Sëñ Tuubaa daan ne sallama nafsahu lasi hadaani li annahu baari su man hadaani Sëñ Tuubaa nee na ki ma bañ tooñ na boppam ndax yàlla lay léewtool du maag moom kon waaw jërëjëf Maam Bamba jërëjëf Maam Bamba yaa nu ko may jërëjëf Maam Bamba waaw comme ni ma ko waxee mooy Sëñ Tuubaa man jàpp naa ne war nañoo dépassé léegi di wax naan Sëñ Tuubaa ba mu sànnee dër bi ci géej gi ak nangam ak nangam ak nangam xam nga lu tax maanaam léegi loolu Sëñ Tuubaa mi ko def sax jàppiwu ko karaama léegi Sëñ Tuubaa dafa am yërmande joo xamante ni da koo am te nit ñi dañ ko war a xam waaw te moom la Baye Abo doon junj sànq ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin nga xam ne yërmande jooju Moustapha yoroon te suñu borom wax ko ne ko moom laa la yónnee ci jullit ñi loolu Sëñ Tuubaa da ko doon na ci moom ba mu jeex takk ndax soo xoolee ni mu def ñi ko toppoon ci ngay xamante ni lii yërmande képp la waaye du la koo xamante ni yow ñi la topp li nga leen defal ñoom defaluñ la ko waaw koo xamante ni ñi la topp yow li nga leen defal ñoom defaluñ la ko te Sëñ Tuubaa bëgg naa ñu roy ci moom jom ku am jom la moom Sëñ Tuubaa waaw ku am fit ku am ngor mooy Sëñ Tuubaa maam yooyu la ñu war di wax maam nekk ak say noon juróom-ñaari at ak lu teg musoo sàkku ci ñoom dara musoo ko sàkk ci ñoom taami sarabi mahal libaasi bi jaahi atat ni bila kasmin la dal bahri bil basi li ma doon lekk li may naan ak li may sol yàlla moo ma ko doon jox te mi ngi agsi ci man musu leen a soxlaal dara loolu jom mënu koo paase ba pare fit moom moo ko ëpp ñëpp damay wax ne li tax nit ñi ñàkk jom mooy Sëñ Tuubaa daa boole jom yëpp téye moo tax des fois nga gis nit ku ñàkk jom la fi doon jom yëpp Sëñ Tuubaa da koy jël fenn la jom desatul njariñ desatul fenn njariñ lépp Sëñ Tuubaa ko yor Sëñ Bay Jaxate neen la dee fi wut nekkatul makkaaki faase xaay ay xotta des fépp yow rek Bàmba yaa di nga ñaay
la ko sëñ Bay Jaxate wax nga xamante ni damay faral di wax ne sëñ Tuubaa dong laa gis ñu ne ko da ngay jihaat mu ne waaw sëñ Tuubaa dong laa gis ñu ne ko da ngay jihaat mu ne waaw damay jihaat wa ma xaaliku moo inni ujaahidu saadixun li ngeen wax ne damay jihaat dëgg la damay jihaat waaye inni li wajhi laahi jalla ujaahidu inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuqaa habudan xadiman wal muhayminu saahidu loolu kenn mësu ko wax waaw jamono ji ku génnoon ci télé ne ab jihadiste la kaso ngay fanaani te moom xoola ba mu koy wax nga xamante ni maanaam tey man waxuma la ne la maanaam Sénégal tey débat yi ñu toll ay kii daan noonu Sëñ Tuubaa wala ay nangam ñu ci nekk di ci def débat Sëñ Tuubaa dafa am loo xamante ni ñun dañ ko war a jéem a wane mooy lim jëfal yàlla ñun ci loolu lañu war a am jot jëm ci waaye pas ay kii daan noonu Sëñ Tuubaa di tonto teg diw Sëñ Tuubaa mosu koo def te moo ne wabil yu nii di kalkali muhassara Sëñ Tuubaa nee na ku ma jamonanteel xel ma ngay am bay xalaat sax maa la ko jox maa la ko branché kon ñun tollatuñ foo xamante ni dañoo war di débat ci loolu naan ay diw daa nangam ak nangam daa bañ Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa li mu wax ci koko bañ daa doy kon jërëtul di ci débat dañoo war a wax nit ñi kan mooy Sëñ Tuubaa gën yërmande la doon na ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ban mission moo ko indi woon ci kaw suuf ak ni mu ko réussir tey xoola Touba maanaam Touba dëkk la boo xamante ni bu ko nit ñi seetlu woon rek dana nga xam ne tubaab bi moom dafa échec Sëñ Tuubaa réussir ndax mbooleem lu tubaab bi bëgg amul Touba ndax tubaab bi ay caaxaan dong la bëgg te amul Touba te ñoom ñi ko doon jàpp ngir sànk ko tey loolu lañ bëggoon ñoom ngir dañoo bëggoon sëñ bi échec waaye tubaab yi yàlla daa fatt seen xel ndax dañoo jàpp Sëñ Tuubaa pare bàyyi ko ak xalima ak daawam bu ñu bëggoon mu échec dañuy nangu xalima ga ak daa yi dootul bind waaye bañ ko bàyyi xalima ak daaja lañ échec te yëguñu ko ndax ci la doon jëfale yàlla lim ko jëfal ci la jëfale Moustapha lim ko jëfal waaw Sëñ Bay Jaxate naa ne borom xol bu gumbaaraw borom bët yu fettagul loolu moo leen dal nga xamante ni keroog bi mu liggéeyalee yàlla ba suñu borom gërëm ko ba mu ñëw ba agsi ci waafu Moussa Sérif bi bato bi costé lu mat 1 heure de temps Sëñ Saliou Fall mu rakk Cheikh Ibra Fall moo njëkk a wax daal ne xoolalee ma ndax ku tedd ki daa ñëw Sëñ Tuubaa daal ne sama tànk yi ni muy jaxasoo kenn mënu koo jaxase guddi Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mu ngi ci kaw suuf si bato bi costé lu yàgg jaajëf yaram jaajëf nga xamante ni bi bato bi costé ab diir tubaab bi ubbi daal di dox daal ne wéyee Cheikh Anta Cheikh Sidi Mokhtar maam Cheikh Anta yëkkat loxo mu ne ko kaay wuyu nga xamante ni murid yi ñu bari jàppoon ne dañ leen ndax sëñ bi ñëwut maam Cheikh Anta daal di yéeg nee na mi ngi fekk Sëñ Tuubaa jublu penku daloo mbaxanam curu cara solo yére weex tal comme ni mu baaxoo solo na ko seex mu ne ko lellil ma wey maam Cheikh Anta nee na bi ma duggee ci bato bi fa ma xamee ne fee la Sëñ Tuubaa di nekk parfum miski bi moo ma xamal ne fee la nekk xet gi nee na ma fekk ko ak tuutiwaay jëmm ji mu lellil ko wey ba pare wàccaat moom maam Cheikh Anta daan ne ana Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko kaay wuyu ko tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall yéeg nuyu Sëñ Tuubaa ne leen damaa bëgg bala maa wàcc liggéey bi ma liggéey yàlla ak Moustapha wàcc ba noppi ñu ngi roñ gaal yi di ko wàcce maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta ñoo doon roñ gaal yi di ko wàcce di roñ gaal yi di wàcce di roñ gaal yi di wàcce gaal yi bari goo xamante ni daa mujj sonal tubaab bi ndax yéex gi li Sëñ Tuubaa bind daan ne katabtu annal muntaxaa xadd faax man madaa wa man yaati wa maa fii sa saman bi tubaab bi mu yéexee tubaab bi dañoo mujj ñëw jàpp ci gaal yi ngir mu gaaw ndax tagg gum tagg yàlla ak yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi ab liggéey te liggéey boobu bala maa dellusiwaat liggéey boobu maanaam sell gi ak rafet gi ak fa mu ko doon tagge daa mat a xool ndax fa mu ko doon tagge benn wéet na fa doomam néewu fa taalibeem néewu fa kenn nekku fa te wax nañ ne àll bi Sëñ Tuubaa nekkoon
jaan yi gënoon a rëy ci àdduna bi fa lañ nekk ak jasit yi amoon na ay yoo xam ne buñ la màttee dañuy bàyyi sa yaram wi tooke moom dong ci biir àll bi moom cundum juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer Sëñ Tuubaa am na ci genn taatu garab 5 ans feefu maa yomb benn taatu garab am na ci juróomi at fa la ko ndox mi fekk fa la ko naaj yi fekk fa la ko lépp di fekk nga xam ne wax nañ ne bu daal taw ba te Gabon bokk na ci dëkk yi dàq taw ci àdduna ndax 10 mois lay taw ba fi may waxee ni 10 mois lay taw maanaam buy taw des fois day jël kaamil yi di ko nëbbu di ko taf ci dënn bi ngir bañ mu tooy yooyu yëpp jomam ak fitam moo tax murid yi dañoo war a am jom dañoo war a góorgóorlu dañoo war a nangoo jaamu yàlla ñun murid yi dañoo war a nangu ndax sunu sëriñ daa nangoo jaamu yàlla Sëñ Tuubaa lu mu am tey wéetal yàlla moo ko may mus sa bokkaale yàlla ak dara xibaadaatu wara waaw wallahi dem ba àgg foofu ci boroomam dem ba ne sama jaamu yàlla buñ boole woon jaamu yàlla mbindeef yëpp man Sëñ Tuubaa sama jaamu yàlla wat leen nga xamante ni circonstance yi mu ko doon defee ndax yàlla buy xool jëf day xool na nga ko jëfee xool fa nga ko jëfee ba pare yàlla yooyu yëpp da koy xool parce que yàlla suñu yaram yii dara la ci bëggul suñu xol yi dong ko ñor aaya bi wax nga ko sànq jërul ma ci delsi yow ma la yan fa ma mën naa xool yow ma la yan fa ma wala ban ilaa man atala bi xad yàlla suñu xol yi dong moo ko ñor suñu yaram yi dara la ci bëggul moo tax nit ki buy jëf bu yéenee rek bu yéene ja selle yàlla nangu jëf ji waaw kon Sëñ Tuubaa maanaam fi mu jaar yàlla ci ci wéetal yàlla ak ci jaamu ko jaamu gu sell jaamu gu rafet ba pare loolu yëpp nag tënkuwaat ci wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin nga xamante ni moom Sëñ Tuubaa moom jëmmi boppam mut ta wax ndax Sëñ Tuubaa nee na man sama texe naa 3 junni at ñu soog a bind Aadama ak Awa dogo nag melaw see Bamba baaxug wolof du feeñ ndamoo melaw yonen ba waa Makka daa ko jiiñ dogo nag melaw Seex Bamba mbaaxug wolof du feeñ ndamoo melaw yonen ba waa Makka daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ dadaa laq ay daayif di fatlaw be yaa ki seex ku ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam ya am ti ko di ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam ya am ti ko adduna yaa ngi mel niw fel fi moom baate dañu teeñ boroom ay tan xàmmewu leen ak boroomi teeñ li lee tax wolof yaag naar ya way baax ya yépp buur di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leeni buur ku ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam ya am ti ko ku ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam ya am ti ko waaw bu dul woon nag Sëñ Tuubaa baax wolof du feeñ loolu du wér la ndax nit ku ñuul waxuma la wolof waaye nit ku ñuul daa baaxoo toppee nit ku ñuul moom demoon na ba jàpp ne mënta am cër ci yàlla Sëñ Tuubaa ñëw doon nit ku ñuul ba pare du kuddul rasulullahi Sëñ Tuubaa du sa morom Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Tuubaa nee na sahida lillahu bi annahu wahab lii min siwa wa nabi bandal ahab Sëñ Tuubaa nee na yàllaa ma seedeel ne kuddul Moustapha maa ko gënal kon nit ku ñuul la ba pare ñëw wane ne nit ku ñuul ku am ab cër ci yàlla ni ma ko waxee ci Masaalik daan ne der maam doon gi nga doon nit ku ñuul bu mu la taxa doon xel bu mu la taxa yor xel mu gàtt maam doon nga nit ku ñuul waaye dangaa war a xam ne xam-xam ku ko sàkku am ko waaw suñu borom moom day joxe te ku ko liggéeyal jaar fa ko gaa yi daan jaar mu jox la yàlla xamewul nit ku ñuul ki nit ku weex gi ne akramakum indallaahi atqaakum yàlla bi mu naan ki gën a tedd ci yéen mooy gën a ragal yàlla waxul ku ñuul waxul ku weex waaw bi gaal yi wàccee ba jeex waaw maam Cheikh Anta jiitu Cheikh Ibra Fall topp ci Sëñ Tuubaa ne tëll taxaw ne tëll taxaw daa yëkkati loxo bi daa yëkkati loxo bi dox tuuti daal ne asalaamaaleykum
waaw waaw dënd bay riir asalaamaaleykum. Ahmadu ngan mi moo mën ñëpp moo xam lépp moo dimbali ñëpp wat naan Sëriñ Bamba ngan mi. ndeysaan ak góor wér na de mooy ngan mi de waaw. dañ ne asalaamaaleykum ñii di ko fay ñii tëluñu koo fay ngir bëgg foofa sëmbaxaloo riir mi keroog la Sëñ Musaa Ka naan keroog la ko Seex Ibra Fall na wàkk boot yóbbi lambinaas bi mu jeexal escalier la ko maam Seera Fall boot. Faati Penda la sukaaɓe ngoni jeey wuyi sa jeey Faati Penda dama ne dama bëgg na ñëpp jug taxaw sa ko ñuy sargal Cheikh Ibra wuyi sa jeey Faati Pendaay la sukaaɓe ngoni jeey dammel dammelo woy dammel de ci fu njugu dammel de jelew dammel ma samba yaaya sëñ Fallu xam na kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ndaa jaay njureel jëndeg taalibe Alaaji Fallu Mbakke xam na kan mooy Cheikh Ibrahima Fall mooy bayib góor may si bigi ko ma Fall joojo ko du Fall ngay la tëddigi mi ni booleeg faraxate nga des ko roog fa ñaar ni Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Moussa nee na maandu si moom mi nitu xel te bu ko di jéema na te xel kii rëw bët taraw xel xam-xam xamul lu tax mu raw Cheikh Ibrahima Fall li dalee fii jàll ba saam kenn mës a gis ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall fu seeni maam Bamba ko sempi def mu raw yëg-yëg la yàlla kay dugal si xolu waaju mu bëggal àjjana fegal ko mugal yawmal xiyaam dee su ko taw Cheikh Ibra Fall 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 waay Cheikh Moussa Ka nee na yaa gis la bur lax si lewqul maxfuus ak lewqul maxnuun yow toloo noos yow mi fanaane mulki baati malakoot fajal aajo yi jam ñëpp yow yaay borom mboot yaay ñag bi say ko Bamba ñi murti waaju la ñàkk yàqu-yàq yaa moom ruuy yaa tax ñu gis Sëriñ Tuubaa xadimal xadima li man xawaat taxadimal xadima yaa saa'ili ani sababi tax sama xuru saxuna xadimi daaritulla Mbàkke baari ku sopp Cheikh Ibra na ñëpp di taxaw sa ko ñu ko daabay maam sooy njaay law laa ko Cheikh Fallu law laa ko Cheikh Fallu law laa ko Cheikh Fallu lawlaaka Seex Fallu xeewali war la suy walwaleete na ngeen way say xunaafu dala faddulun xasiimun sérifun farisun mbakkengu soobala kii mooy njiit te mooy wasila lor dem na xeewali baawa tuddutu jeex abadan ku sopp Sëñ Fallu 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 suy wal waleete na ngeen way seexuna fu dala fadlu asimun serifun farisun mbakke bu soobale ki moon jiita mooy wasila lor dem na xewali baawa tuddutu jeex abadan ku sopp Seex Fallu ku sopp Seex Fallu ku sopp Seex Fallu Sëriñ Abdul Karim yaa doon sa baay ba mu ne ko Cheikh Ibra Fall na ko wàkk boot yóbbu mi lambinaas keroog bëgg nañ mbég mu jooyloo waa France keroog loolu la si Moussa Ka wax nga xamante ni maanaam Sëñ Tuubaa ni mu soso yoonu murit maanaam ak liggéey bi mu ci def ak liggéey bi maanaam rafet gi mu rafet
maanaam loolu dafa mat di waxtaanee maanaam dafa mat di waxtaanee dafa mat di bàyyi xel ndax fii maanaam ñëpp xam nañ ne suñ borom ci coobaram lay jëfe lu ko soob Moustapha sallallahu alayhi wa sallam gën gim ñu gën ñun ñëpp yàlla la soob waaye Sëñ Tuubaa day raw gi mu raw mbindeef yëpp da koo liggéey waaw da koo liggéey de da koo jëf de Sëñ Tuubaa dane fanaa u humri fil ilahi wa rasul yakunu laa fi lahibin wala fudul Sëñ Tuubaa nee na sama dund ci yàlla ak yonente bi laa ko jeexal takk fanaa u humri fil ilahi wa rasul yakunu laa fi lahibin musuma fo musuma caaxaan moom la wax kon loolu war naa yee murit bi na Sëñ Tuubaa mus sa fo mus sa caaxaan maam yàlla li fi moom yàlla la fa moom ay caaxaan mayewu ko waaw te yàlla léppam kat yërmande la de bu fekkoon ne ñun yàlla dañu fee wàcce ba pare te ñun duñ fakkasalu def lu ko metti kon yàlla dañuy mujj jéppi yàlla daa bëgg ñuy fakkasalu di ko baalu di toroxlu ngir delluwaat suñu xel ci moom na xam ne moo ñu moom nga xamante ni nit ki maanaam jub ji muy jub sax maanaam suñu borom lay neex yu di lu man yasaaw wa di man yasaaw moo tax bul gis ku dëng ba nga koy xas mbindeef kenn du ko xas ndax fi mu nekk nii benn nit bëggut a bon baax ñëpp ko bëgg a def ndax li ci baax moo tax baax ñëpp ko bëgg a def baax day alalu yàlla waaye suñu borom joxu ko ñëpp dafa tànn ay nitam yoo xamante nii da leen a jubal tànn ay nit yoo xamante nii da leen a jaarloo faneen waaye képp koo xamante nii da nga jub googu da nga koy sant yàlla te xam ne suñu borom la soog mu jubal la boo gisee koo xamante nii dafa def li ñuy wax dëng da nga koy ñaanal yàlla yow ma nga xam ne jub nga suñu borom soppi ko ndax nit su baaxee dëgg day jàpp ne ñëpp dañoo baax am Cheikh Rafal daa wax ne doom kuy xool nit di gis ci moom ak bon baaxugoo loolu la Cheikh Ibra daan wax kuy xool nit di gis ci moom ak bon nee na baaxugoo nga xam ne ñoom jàpp nañ ne suñu borom bindut kenn ku bon yàlla sax daa amut lu bon te suñu borom sell gi mu sell bu ko mbindeef yëpp doon mooy du ko wàññi dara waaw su ko mbindeef yëpp booloon di ko mooy du ko wàññi dara boo xoolee géej gi ni ko suñu borom bindee nga xamante ni sobee du ci nit lu mu takk su ci diggee bu génnee set wicc asantuma ak suñu borom moo tax li may fay da wax ne nit lu mu bëgg da koy ñaan yàlla suñu borom tëlewul dara nit soo bëggee dara ba pare na yàcc la nga bëgg yàlla du la ko jox nit dafa war a bàyyi xel ci suñu borom mi ko sàkk te xamante ni suñu borom da ko bind wàcce ko fii ngir mu jaamu ko des fois nga bañ a naagu des fois nga jug guddi julli sa ñaari rakka jéggalu sa borom ñaan ko sa soxla wa isa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i isa da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yurshadun loolu waxam la moom suñu borom waaye nag ñun ki ñu yàlla booleel muy Sëñ Tuubaa ñun loolu dañ ko maanaam dañ cee mënut a fay yàlla parce que yow koo xamante ni boole gi la yàlla booleeg moom du sax njàmbaar du sax jëf Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne seenub sang moo fi gën ginnaawam yéen a fi gën moo gën sëriñ ci yéen a gën seeni kem bég leen a bég lii fàggu sax mayewu ko yitte ju rëy mayewu ko pexe mu rëy mayewu ko mbay du maye nawet bu jag ku yàlla may ci sang yi sang bu gën ci sang yi def la nga gën ci ndongo yi xamal ne ak mbaaxama nag yéen a gënub sëriñ ku ne yéen a gënub murit bu ne sëriñ bu ne xam ne ne yéen a gënu nitam bu dokk loolu la Sëñ Bay Jaxate wax kon murit sens la ndax la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon la Sëñ Tuubaa ñëw tànn ci murit yi murit tànnif ci biir tànnif la ndax suñ borom Sëñ Abdou Baaxe mu Sëñ Xaas laa dégg sama nopp bi mu nettali ko ne Sëñ Afee ko nettali Sëñ Afee ba ko Sëñ Tuubaa di nettali mi ngi toog nee na Sëñ Tuubaa moo ne ba yàlla bindee ruu yi jàlleen ñu mel ni ay angaar mu woote ruu Sëñ Tuubaa nee na ruu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wuyu
nee na suñ borom ne ko comme yow yaa njëkk a wuy yow laay jiital nga gënal ma ci mbindeef yi Sëñ Tuubaa nee na man boobu fekkuma fa waaye kon Sëñ Tuubaa moom mooy kan sëñ bi lu kenn mënut a wax waaw lu kenn mënut a wax lu kenn xamut lu mu doon Sëñ Tuubaa daal sëñ bi boo bëggee noppal ci moom da nga koy bàyyi def ko ni nga def yàlla maanu ci mbiram waaw nasaxani minal wara baaxil xadim waaye nag xala mahum bi ànd na nii abudul xadim waaw nasaxani